أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santete yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak a jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax di leen wax ne tey nag dañ leen a fas yéene indil benn secret boo xam ne bu ama am solo la ci ñoddi wërsëg secret la boo xam ne bu fekkee ne da nga soxla ci nit dara da nga soxla ci nit xaalis incha allah rabbi nii ñu koy waxee ni boo ko defee rek suñ borom mën naa jàppandal loola bu baax a baax xanaa bala ñuy gën a sori rek ci vidéo bi dañuy defati ab fàttali bu gàtt rek ci suñu mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw koo xam ne abonné goo nga abonné tey gën a partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg ku la defal listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacter ci numéro bi incha allah rabbi des na la defal listixaar gu leer naññ muy 77 684 28 28 incha allah rabbi des na la defal listixaar gu leer naññ bu dee mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kattan yi muy garab yi musaam yi ba tey mën nañu contacter ci même numéro bi muy 77 684 28 28 bu dee mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo jaaro yi tey faral di ko laajte lu bari jaaro yi dañ leen wax ne disponible na jamono bii ñuy wax ak yéen moo xam muy jaaro ubbiku yi wala muy jaaro muslaa yi wala muy jaaro bayri yi benn ci ñoom yu ne rek disponible ne képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter. di wax ñi bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp bi tamit mën nañu contacter ci même numéro bi incha allah rabbi xanaa kon ñu ñëw ak yéen ci secret bi nga xam ne moom lañ leen indil tey secret bi nag da ngay bind saar wii ñuy wax alxaarixatum alxaarixa ak fakukkubu fiyaahum walxaawun wa isa qataltum nafsan fa daaraxtum fiha wala muxrijun ma kuntum taktumoon secret bi maanaam mën na dox ci wooc waaye nii ñu ko indee tey mi ngi gën a dox ci koo xamante ni da nga yitte woo ci moom dara ba soit mu nekk nit koo xam ne daf laa yoreel bor nga bëgg mu fay la wala muy nit koo xam ne dala dig loo xam ne mën na ko waaye nag pour mu def ko jafe-jafe la lii daanaka saaru wooju xaalis wooj niñ koy defee nit ba nga xam ne fu mu mën di dem day ñëw lii saaru wooj la boo xam ne ci xaalis lu irsan daal boo bindee alxaarixatum alxaarixa wa ma adraka ma alxaarixa yawma yakunu naasu kal farashil mabsuus wa takunu aljibaalu kal ahaanil manfuus fa amma man saqulat mawaasinuhu fa huwa fi izzatin raadiya wa amma man xafat mawaasinuhu fa ummuhu haawiya wa ma adraka ma hiya naarun haamiya daal di bind fa kubkibu fiha hum wal xaawun wa isa qataltum nafsan fa daaraxtum fiha wallahu muxrijun ma kuntum taktumoon boo noppee nga bind xaatim bi ñu warale indoo xalaara ci la xaadirun nga sol liñ sol ci biir bayte xaal bi nga jël turu ka nga xamante ni moom nga soxla xaalis nga def ko ci biir waaye bii nag maanaam di nga ci bind ñett benn bi saafara lay doon nga sangoo ko benn bi téere lay doon nga takk ko benn bi da nga koy suul fuy tooy leneen li ci des nag ak werdu lay doon maanaam mbir la moo xam ne da nga koy werdu googu nag képp kuy too mën nga ñu contacter incha allahu rabbi dinañ la ko jox wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf